الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستخلص فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيث بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغي لين دي نيو nuyu ba gëna sel di nuyo julit ak morom ma di len ñaanal jamm diko ñaan ñeel kep ko xamanteni ki yaangi tek sa tank ci lu bax di sakku it ngeen ñaanal nuko di jital ci nuyo bi ñi nga xamne ñoy waakar cheikhul khadim yi fi nek di ahlu mbacke di len ziaré bu baax di ñaan yalla yagal sen taxaway té lepp lo xamanténi ñu koy sentu ci ñom ci lu baax yalla nañ ko suñu borom won ci ñom ñom itam lu ñu bëggal ci lu baax yalla nako sama borom def ci suñu digënté ak ñom ñuy ñaanit ñi nga xamné ño fi tew tewul fi Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Muridina té Serigne Mbacké Fall Ibn Cheikh Mohamedul Mustafa Fall tok ni nek ci bop bi nongi ñaan sama borom yagal len ci sunu kanam waye ñaan yep koy joyal ci serigne mohammedou lamine mbacke ibnu cheikhul fadal ibnu khadim rasul di ñaan yalla yagal ko fi te may ko wir te jappale ko bu wir ci yeen bi ko sunu borom yeen mu jitu yoonu murid lu yag ñu top ci ginaawam te ndigalam ñornu di ñaanal serigne cheikh jembe fall yalla may ko wir may ko gudd fan jappale ko ci biir ak biti ba lim nu beugal mu am ko nun tam liñ beug ci mom moy mu yag fi te wer ñu am ko no ngi sante ñi nga xamne ñom ño wote bis bi te sunu borom jaarale sabab bi ci ñom di ñaan sa borom may leen ñom itamit wer ak mucc ak jekku ndigal ba jamono bu nek ñu mën di taxawé lu melni ah di ñaan tamit ñi jité kurelu cheikh ibra bi ak ñi ci andon di liggé bam aksi fi ak serigne modou mbeng mi nga xamné mom mo jité kurelu parma bi sunu borom may leen jam ak xéewal ba lepp luñu sentu ci liggéey serigne touba bi ñu am ko mu melni nak dañu wax ni guddina ah waxtan wi tay dañuy fatalenté rek yagna wax ne ab baye fall du warate ab baye fall day soñé rek ñewuma fi ngir war kenn ndax ko waru ba nopi kenn du ko war waye sañ nañu fatalenté li nu bok fatalé kuy cheikh ibra fatalé ci liñ ci xam fan la tégon tankam fatalé ku and ak mom noy mel lolu moy li nga xamne mom la ñi ngi wote bis bi sakku won ndax wax ji bari na ciow li bari na
biir yoon wi ñu nekk sax ñi ëpp ci ñi diingat yoonu cheikh ibrahim ci yoonu serigne touba wi lañ ne bu ko defé nak loolu cheikh ibrahim ñepp dañ ko def doomu bajjan fimu nekk koy wax mom ngay wax koy wote mbolo mom ngay wotel bu mbolo ma ñëw nga wan leen leneen te ci melom ngay wote di wote ba mbolo wuy la nga jëme leen ci sa bop ba nopi di leen tuddé ay bayfal ku juk boy garuwale mom ngay garal koy xass boy xass bayfal ngay xass lutax ndax ñak julli ak ñak wor ak fiñ tek sen tank ba nopi ci bir keur cheikh ibrahim am bayfal yo xamne ñi ngi julle ko wor so lan waxe ñu ne la damay tarn moy jehat bam fess nga jël am bous wala morso jehat ci tek ci kaw tek ci kaw amna ño xamanteni ni li nga xamne mom la cheikh ibrahim bëgg lepp dañ ko tek fe di deglu radio yi di lire journaux yi ko wax ñu ne li di wax nak ta ab bayfal dafa wara am melo ab bayfal dafa wara am numu wara dundé ab bayfal dafa wara am fu mu tek tankam am lu mu yek am ci lu mu ne am lu yonam ne am lu yonam nekul te buñ dajé dañ ko wara waxtané ndax yef yi jaxassona ba kenn xamatul sax lan moy ak bayfal te cheikh ibrahim ci lu wër la nekkon fu tank fu tek ta fi mu tegon tankam dafa ma bëgg nak ñu xamné lepp lu mu mësa def serigne touba la ko defal serigne touba andi ci gërem ko sun borom gërem ko kon koku kep ko xamné ki yaakar nga ko kep ko xamné ki yaakar nga ko war nañu dajé jotay yu melni di fatalenté kuy cheikh ibra ak fan la tékon tankam ndax lélé nga gis ku japp wax yu juunu yu ñaaw yo xamné rafetul sax nga diko wax ci as gor nga diko tek ci mom té mom dé gor pire la julit pire la borom ngeureumal yalla pire la borom fulla la borom jom la tayit li fim tek tankam xamna ko kon nak koku suñ ko wotalé bës na ñëpp dal rek ñu jëm ñun tamit ci suñu kem katan wax lo xamanteni li dañ koy jëlé fu wër tay ji téré bima andi serigne modou ablaye fall yalla nako yalla may wër ay xissal la dajalé ci cheikh ibra yo xamanteni yi ñi ko netali ñëpp dané kenn ku né nga man na ma wat né déggna cheikh ibra mu né nangam bu ko défé ñu né diw néna cheikh ibra néna nangam ndax fim nek ni wax dafa jafé ndax kenn ku nek bakkanam rek la jital kenn ku ne bopam rek la gis té kat nit ki warna am ful la ba ku wax mu xam ndax mom lay waxal wala waxul ak mom wax ju jogit nga xam lang ca mom ak lo ca momul waye ku wax nga ne waw limu wax nak numay def ak limu wax lolou du ful la ma bëgg nak ñu wax lan moy bayfal waye lan moy bayfal ku ko bëgg wax da nga wax kuy cheikh ibra rek mu jeex cheikh ibra nak li serigne bay jaxate waxon ci mom rek lay tambalé serigne bay jaxate néna xamal yow né alquran ak serigne ibra fall deglul bax wax ji xamal yow né alquran ak serigne ibra fall dañoo bokki mbir ci jamm ñi gissal ma wan la alquran la wax dé ak cheikh ibra ñoo bokki mbir ci jamm ñi gissal ma wan la deglul bax limay wax dañ né ba yonen ba nekké ci bokkom yawon morom lañ ko def bobu su jot bi xewagul bu toge ci kaw ñu tok ci kaw ni mom bu waxe ñuy wérante ka wédde ko xul ba yalla wacc ci ñom saaru hujurat lañuy soga xamne lañuy def warul lawon lola moy tay ji ci cheikh bamba mi ba cheikh ibra fall ñewagul mbiram yaatuul ba cheikh ndjay dabay nenam cheikh ibra nenam buma kenn wax loluma waxul jukuma fekkur seigne bamba dama bëgg tam mu leer
Cheikh Ibrahim waxul ken mo jëk jëbul jëkuma fa kër Seigne Bamba way la fa bax mako fa jëkke jëkuma fa kër Seigne Bamba way la fa bax mako fa jëkke boko défé nak koku ñu xam moy kan fan la téggon tankam num doon liggéeyale Serigne Touba lum bëggoon ak lumu bañam néna yoonu Seigne Bamba mi may digwi Cheikh Ibrahim néna yoonu Seigne Bamba may digwi wallahi néna yoonu Seigne Bamba may digwi kuma wessu jéggi digwi néna kuma fi wessu rek jégg nga digwi waye ko aksi wul nak maangi fi daldi wax ni yef yi bu don ngoro bu tassé man nañu dello alal ji ndax lu nit sekk ak ab serignam wala lu bax lu nit defal nit ci diiné ci man la ko gissé kon suñ demone ba serign ci né naxé mbay diiné tass néna la serign ci andone ak talibé ligé ko cheikh ibrahim né makoy mom man lañu dello lepp yef yi bu don ngoro bu tassé man lañu dello alal ji bu ko défé nak alcorane lañuy ngawti ngawté di hadith ci radio yi bukhari néna muslim néna ibn majah néna abu hanifa néna abu hurayra néna tour ñu ay wax yo xamanteni yi bo démé ci arab yi ñom ci seen bop ñangay wérante ci wax yoy cheikh ibrahim ñew daal ñuy defal li gëna gaaw teunk hadith yi ak alcorane yépp duggal ko ci biir jëf yi seigne bamba jëfël serigne touba ci le cheikh ibrahim teunk lepp té dina wax li tax lu nit di wut mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba tay jëfum woné nako ndax Serigne Fallilou Mbacké bimu liggéey juma ji ba nopi bamuy tuddu soror bi Cheikh Youssou Fall la ko tuddé kon nak loolu war nañu misal ñun ñëpp ndax dama leen di wax Cheikh Ibrahim mësna fekk kuy firi alcorane di wax Cheikh Ibrahim nako ay araf du war kenn doom alcorane wax la jo xamné jëf lay tektalé wana nit ñi jëf ji mo gëna gaaw li ngay wax waye waxa wax ba kenn xamatul fo jëm jaxase nit ñi hadith bi neena nangam ki neena nangam ki neena nangam Cheikh Ibrahim neena alcorane jëf lay tektalé waxal nit ñi jëf ji ñu xam li yalla wax mo gëna gaaw té mom non lay wax ak nit ñi kon nit ñi buñu amon jëm mom rek lañuy dégg ko ka ne ko ha wa fal lol di dëgg la mu ne ko ñi la wër ñom ñep ndox lañu won yalla mi leen def ñuy nit di waxu ak dom adama ni mu doye war wax leen lolu lolu gëna gaaw ñam ci seen bop war leen ci seen jëm mo gëna gaaw téré bi neena diw neena té wax na né alcorane bam daj araf bu né seigne bamba jëf na la tax mu jox wax na la tax mu jox waye araf wone jëf na la tax mu jox né baye ibrahima thiam bu ngeen dooni yaram luma wax da ngeen koy bind ndé kon hadisi bari na ndax sama wax amna njariñ té buñ démé ba ci kanam waxam rek moy jariñ ñepp dañuy wax ay tasawuf ku ñew tok fi di wax tasawuf abu yisdil bustami lenn lu nekk ñu wax ñuko té cheikh ibra gëna gaaw ñoo ñepp té dinañ ci ñew lér ko bamu woor ba xam lim doon wax fan la ko tek bu ko défé danañ waxtan ci gëmum ci serigne touba fateliko nit ñi ndax sax ñun sax tuti nañu ci waxtani gëmum waye nak am nañ ci ay repère yu wir yu ñu mëna fateli nit ñi ni cheikh ibra gëmé won serigne touba kenn fekk ko ci serigne modou ablay wax na ci téré bi ne mam khadissar doomu serigne ibra sar ndjagne cheikh ibrahima fall moko yoron soxnam lool neena ci téré bi mam khadissar neena serigne touba daana yonne cheikh ibra ay yirem ne ko nak ko labal nga xamne serigne touba ko fonk cheikh ibra la daana ko yonne ay serum ne ko nak ko labal waye neena bu yiri accès mak mom mak cheikh ibra ñoy bokk xoj yiri nal ko wagn ko mu ag suuf nan ca ba doyel néna bu ko défé mu nan ca ba doy wut ay bouteille sol ci bam fess tek bouteille yi né dal la ci dess ñu bokkat ko mak mom mu soga jël saabu sumbu ko mak mom ñu foot ko bam set mu tok diko wott bam wër mu défar ko bam bax yott ko Serigne Touba
warma yim jox seigne touba rek warna tax billahi wallahi talay ko am jom warmal ndax deg na ñu ne amna ko mësi jang jëss bi ci kanam cheikh yoro bané fahtariman wa azimi laylatul manam gamu la doon wax ne seigne touba neena nang ko warmal magal ko mu ne ci xolo seigne bamba rek yoonu mourid la teunk fofu kat warma ak magal rek kula upp warma gën la magal seigne touba cheikh ibra neena mo la raw non la ko daan defé tek seigne bi fo xamantene fi ken teggu ko fa neena seigne massamba ndjay waxe massamba ndjay mu ne ko faal ndax seigne modou lay mo wax ne serigne mbay ndoy rek ki serigne moussa ndoy moko ko netali ne ko cheikh ibra neena serigne massamba ndjay waxe massamba ndjay muneko fal muneko ab lire de xana bu nekk ci biru ndeyam fofay adunaam deug rek ni mi waxe amul ben ku meuna wax ci aduna ba wax ni cheikh ibra waxe ab lire de bu nekk ci biru ndeyam xana fofay adunaam muneko wa wa fal fofala adunaam muneko xana bu ñew ci aduna mu gën fe yaatu muneko wa wa fal muneko ku ñuy tudd diko tudd mak seigne bamba ni aduna uppe biru ndey ni lañ la uppe dadi wax ne seigne modou makhtar ndjay bambi la dior ne ko modou matar lu yalla bind seigne bamba ci upp fit waye buñu tudd seigne bamba di tudd ken dañu fobul serat gatch ko ci kaw jahannam rek fi rek lañu tudd nit diko tudd waye neena bu jëf yi jexé sun borom di atté ñu fob serat gatch ko ci jahannam buñ tuddé turu seigne touba do dégg ñu tudd turu ken cheikh ibrahim mom fofu lay xaar nit ñi neena buñu jëlé serat gatch ko ci jahannam dootu ñu tuddu tu seigne bamba di tuddu kenn waye fi nak ku mu neex tuddu ko la neex tek ci ko la neex té mom ci bopam gëmam agon na fo xamné suñ ko waxé nit ñi dañ nan ki dé dafa daanu waye nak wax mom bu léré rek lér cheikh ibra musta am dara dana ag ci lu aksi fi mom bala ngone seigne touba yonne lettre ne ko nako jox lool bokut ak ñun ñi nga xamne kenn ku ne am nga compte bancaire bu dul jeex te luñ laaj nga seug bari na ño xamanteni ñi de mom de compte bank mom banku seigne touba la won cheikh ibra mas na ño yonne cheikh ibra fukki xar ak ñaar seigne salif fall taw ndiasan neena bayam dako jox fukki xar ak ñaar ne ko demal jox ko cheikh ibra ma bëgg nak ñu xamné ligéyal ko rek am jariñ néna ma andi ma ñew geb ma ñew laacc ko ñu ma cheikh ibra jall na geb néna ma fekk ko geb lima leen di wax yépp mu ngi ci téré bi koko bëgg boko wuté di nga ko gis néna ma fekk ko fa néna ba ma fekké cheikh ibra geb né ñew nuyu ko né ko sama baye mo la jox fukki xari ak ñaar faal fekk ñu ngi koy jox lettre bu jëgé serigne touba mo diko laacc ay xar waye mom de geumam selmoko rek selmoko bokku te geum yi legi mu daal ne ah deggal borom denc bi da yek ab dencam kat gi nga nim jappé bopam japp ne ne bankup serigne touba lolu ak ci mom rek legi serigne touba djel ci mu ne borom denc bi da yek dencam daal ne saliou fall muneko fall muneko war nga sante yalla yow mi andi adiyé ji ndax bi ngay ñew deglul li tax nga xamné koko mo jari jëfal bi mi ñew cheikh ibra xamna ni mi ngi ñew mi ngi andi adiyé ji té baye ma ngi dundu té ndeyam fatuna cheikh ibra nako yow dé xablu fajar bi fajar di jot la jullé sa ndey duggal ko jannatu na'im ci yoni gi la sa baye di yoni rek nga dima andil xari bi la ramu sa ndey yow xablu fajar xolal nak lolou li ngi ci meuna jangé koku lum massa am serigne touba lay xaar teet nu xamné musta bëgg daraja ku koy jox ay daraja ak yoy yëp sax mom amu ci yitté mom lim amone yitté moy ñëpp liggéel serigne touba rek xam na dafa mësa jox serigne touba ay sax ci gëbbu faal serigne bi ne ko nañu bojj sax yi ñu tekki sax yi ba diko bojj cheikh ibra geumum wessuna sax geumum malaika waaw
ñu tekki saxé diko bojj xiin wi saxé naka xiin wi saxé kenn ci mag ñi ñew ne ko dugub ji dana toy defal mu daldi juk ngir won la fi ko liggé Seyd Touba toll motax dano war di diko waxtane bu ñu mënta seen pendam sax ñuy gor gor lu bok ne ko dugub ji dana toy mu daldi juk dug ci bir kër gi geb la won dug bam yag mu genn xeen wa nax say ta bobu da ñul kuk talibe yi nan ah tay de mom liggey bi dana yaq mom xeen wi nax say mu ñew tok ne adom dama gis Mikael koku xam nga du nit Mikael la wax de dama ko laaj ne ko te nga baña toyel dugub ji mu no man dañ ma digal de dana waccam ndox de man luñ ma digal ma def ko lima len di wax mu ngi ci téré do ay waxi khurafat ay waxi netali de ne Mikael neena dañ ma digal ma def la gëna gaaw wessu ko fa dem ci koko digalon mu téré ko tolo gëna gaaw afdalu ma khultu ana wa nabiyuna min qabl la ilaha illallah yantibi neena aduna ken du genn ci gimign lu genn la ilaha illallah mom nak fexena ba def ko muy fi ñepp jëm buñ ko tuddé rek tuddu lool mom lool la lijeent rek bay la ilaha illallah te la ilaha illallah fa la lepp jëm fa la lepp joggé mom lool la lijeent nak difa xaar nit ñi ndax lo bari bari lijeent ci la ilaha illallah ngay mujjé waw naw mu daldi wax ne ki wax ak malaika dem di wax ak ñom koku jarna top de ki nga xamne bo wax ak malaika mu bañ mu jigg ko fa dem ci borom wax ak mom señu omar lo mi nekkon jaarem neena waaw sa mak la neena cheikh ibra da ko ne jotali ma lampe bi señu sambañam jeri jeuf neena cheikh ibra da ko ne jotali ma lampe bi dama bëgg ñu xam moy kan mo ngok bayam señ modlo mo taxaw ci photo ba ni ak cheikh ibra defena limay wax ñi mako gëna xam xam nga le moi et aïssab lool la tubab wax motax ñi duñu waxtan cheikh ibra way lu mu wax ñomu gëna xam way nak mana c'est aïssab en français wa lool tax keneen diko wax dafa gëna jappandi way ñom ñi mako gëna xam nga señ omar lo neena cheikh ibra ne ma jotali ma lampe bi neena mané cias lampe bi mu yëngatu mané ma ah lampe bi toj na omar mané ko det fal tojul neema daal di jël lampe bi tal ko tek ci wetam ne tout lampe bi ne tel toj mané ah omar sama borom sama kaddu lay magal duma wax len lu mu deful ah ndaysan magal sama kaddo tax rek mu toj lampe bi ndax lima ne toj na faw mu toj ko kon ismoulay lakhsam la yoron liñuy wax nan kun feyukun mom la ko sun borom joxon neena ligéel na Seyd Bamba ba Serigne Touba neema yiwrafal lolu bo démé ñi waxtan ci mbiru tassaw sax xamuñu ko né ligéel na Seyd Bamba ba Serigne Touba neema yiwrafal lo gisati ya ko mom ma de la laaj fan ngeen mësa gisé lolu lo gisati rek lo tegguti ci sa bëtt rek ya ko mom way ne ma duggal ci ngor ne ko mbacke wërbeultil ma samay mbari beut ba duma gisata ludul yow xama koku bokku ci de way cey kuma ko waxon man wala wax ko gaay lo gisata ya ko mom nit ñi dañ dugg soxla ne mu ne ko wërbeultil ma samay mbari beut ba buma gisata ludul yow ñaata yon ngeen degg ci yoonu Seyd Touba ñu ne Seyd Touba neena diiw lo bëgg waxal ñu defal lako mu ne nangam bimu accé ci Cheikh Ibrahim Rafal lo gëna bëgg wax ko ñu défal lako mu ne ko dila gëna bëgg rek waajang non de dila gëna bëgg rek mbakk laaj mu ne ko dila gëna bëgg rek nekati di gëna bëgg Seyd Touba ci la lepp ne
serigne touba dem na banako yeurofal sa borom neena man nga ma bañiti gis te dula wañi dara munako yalla namu ci yalla musul neko temala wutal ten nga dem di ca nan yak diw ak diw ngeen bañiti ma gis te dulen wañi dara tay ak euleuk munako mbacke ten dey dey te ku ne fi yow ndox mi du jeex baye ma ne fi yow dila gis rek am ku ci ne walid ne man de ko ma jox ten ma jël seigne mi ne ko man nga ma bañiti gis te dula wañi dara biñ ko laajé né ko lula andi jamono dañ ñetti yëf wané señ bamba ba ko ñëpp umplé wané ñu koy toppé ñaarël bi taxaw cheikh mustapha ba taxaw jaxé digël lool rek ko loolu yoon wi nak gañi wané señ bamba ba ko ñëpp umplé taxaw cheikh mustapha ba taxaw jaxé lu señ musa ka wax ba bamba xey sakum pexé mo daldi ngoy ci mustapha ngir xamné amna listifa mag ñepp dem mu nefa musul taxoko yox la gor sang non koy wut gor cheikh ibrahim moy gor ñu xamné bo gisé tay ñu andi ay xissa yo xamanteni yu wër la yu joggi ci mom dañu bëgg bu fi nit ñi joggé té wérante ci jëmmam dañ ndax néna bima sukké fi señ bamba fukki buntu ak ñaar yu mbindef mustaxam ubbikuna ma